kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di ndokkee ñëpp ci gan gu mag gu tedd gi nga xam ne mooy bëgg agsi di weeru safar te weeru safar bu ñu ko tuddee ñëpp xam di xel yëpp dem ci fukki fan ak juróom-ñett mooy bis bi nga xam ne ci fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boromam ba laq ngërëmam mooy liggéey bu màgg boo xam ne lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee kon nag na ko sëriñ bi digle woon moo tax képp ku fi nekkee sëriñ Tuubaa bu agsee nga di ko fàttali bokk taalibe yi di ko fàttali bokk jullit yëpp. bis bii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ñëpp dañu ko déggaat ca làmmiñam sax feek bisu tey bi dellusiwaat waaye ne ñëpp maase ci xam ne mooy bis bi nga xam ne sëriñ Tuubaa ko santaane loon boppam santaane gi jëmu ci sant ko te taalibe waaye ci boppam la ko tàmbalee ndax dégg ngeen ci taarix sëriñ Moulay Bousso bëy wi nga xam ne magam sëriñ Mouhamadou Bousso di xalifu Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko joxoon sëriñ bi àddee jaarale woon ko ci moom sëriñ bi dénk ko ba soppili ko am xar ba ma ko soppili am xar ci bisu màggal Tuubaa sëriñ bi da ko wax ne ko boo demee nga rayal ko sa bopp te boo koy yéenee defar nga yéene ci sant li ma yàlla ci bis bi foofu la màggal gi tàmbalee ginnaaw bi nag xam ngeen ne sëriñ bi ci la ko digal taalibe yi waxoon ko sëriñ Balla Fari Jeng nekkoon na wax taalibe yépp ne képp koo xam ne mbégam sa mbéga bis bi bu baax seetee na ko ñëpp sant la yàlla te fonk ko ndax lépp lu mu am ci la ko amee moo taxoon dégg ngeen mag ñi ni ñu ko fonke woon ba àgg ci yenn lenn ci ñoom bu tabaski masaan agsi ñu jël seen xari tabaski denc ko bu màggal gi daana ko tuddee tabaski waat ginnaaw bi nag sëriñ bi wax ne loolu bu yàggee day far sunna Sayyidina Ibrahima te moom daa ñëw ngir dundal sunna waaye du ñëw ngir rey sunna mooy du leen ko tuddee ak màggal moo tax baatu màggal ci sëriñ bi lañ ko njëkk a digge kon màggal gi la ci jiitu leneen lu ñu ci def ci lu baax rek la ci jiitu mooy li sëriñ bi digleel boppam mooy bernde yi ndax màggal la yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum suñ borom lépp lu muy def rek moo xam lam ci jublu ak tuyaaba yi na muy toll ndax woor ci bisu kori xam ngeen dafa xaraam te boo demee ci ramadaan suñ borom da koy waral kon loolu lay illay la tax ñu di ko def tabaski nit defu ci lu gën a baax rayum xar màggal gi it kon nañ xam ne la ci Sëriñ Tuubaa santaane doon boppam te digle woon ko ci mooy la ci war a jiitu mooy bernde yi mooy lu ci ñëwaat rek dañ ko ci dolliwaat ngir dàkkee ko lu baax ak jëf ju baax waaye lii mooy li ci Sëriñ bi santaane te daa ko def nit ñi nag jamono doy dox léeg-léeg dañuy wax dara wala mu mel ne ñu ragal critique ba tax ñuy bëgg a layale sëriñ bi loo xam ne day mel ne jëru ko ndax lislaam moom mooy doxe noonu suñ boobu lépp lu mu santaane lam jublu ci ndigal la moo ko xam waaye sëriñ Tuubaa itam lépp lu mu ñu digal lu ne la tax mu digal ñu ko moo ko xam ndax mooy li gën ci ñun daanaam ba ko mag ñi laaje dañ ko ne dane néew ma moo gën tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen loolu waxi sëñ bi dégg ngeen ko ci suñu sari mu nettali ko kon màggal gi nañ xam ne bis la boo xam ne sëriñ bi doo ko fonkoon wax ne sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon loolu rekk taxaw mu dem liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey bu tedd boo xam ne sëriñ bi wax na ne bokk na ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di puuk réew boo léegi